auzubillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa penc yéen waa Daaru Salaam Sifaahu ñëw leen siyaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak alaaxira ginnaaw bi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa càngaay foo mën dem defe ji ko nga dem defe ji ko ba en même temps Daaru Salaam Sifaahu dana defar ay ndombo yu dox ci kaaraange ak bayre Daaru Salaam Sifaahu dana defar ndombo buy dox ci kaaraange ak bayre kon tey nag dañuy ñëw yoon ci secret Faatihatu kitaab bu yéeme te gàtt boo xëyee Faatiha nag moom bari na secret lool ndax mooy ëmbul kitaab dis na ko tudde ëmbul kitaab dis na ko tudde sabul masami dina ko tudde Faatiha dina ko tudde roqiya kon daal Faatiha moom mooy lépp ba la mu làmmoon ak njëriñ yu bare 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 waaye li ñu ci wax day gàtt te yéeme léegi boo xëyee jàngal xoolal sa ñaari bët nga jàng Faatiha benn yoon nga gëmaat sa benn bët jàng Faatiha benn yoon ba pare nga gëm sa ñaari bët jàng Faatiha benn yoon lii daal képp kuy xëy suba teel def ko bala ngay dem génn sa kër lépp luy xayu doomu aadama ak lépp luy ayib bi doomu aadama suñ borom tabaaraka wa taala dina la ci musal ndax ñett ñi ñoo am rek kuy xool ñaari bët ak ku gëm benn bët ak ku gumba fatu sa ñaari bët ñetti façon doomu aadama yi rek ñoo am kuy xool ñaari bët kuy gëmm benn bët ak ku gëmmu ñaari bët ñetti doomu aadama yi rek ñoo am loolu nag ku ko jàng ni ñu ko waxee nag suñ borom musal na la ci mboolem xayu doomu aadama yooyu ku ko jàng noonu ñu ko waxee boo xëyee nga jàng benn Faatiha xool sa ñaari bët boo paree nga jàngaat benn Faatiha gëmmu sa benn bët xool benn bi boo paree nga jàngaat beneen Faatiha gëmmu sa ñaari bët yëpp nag boo paree nga ñaan tëfli sa kanam ne yàlla ma yàlla musal ci ayu doomu aadama incha allah rabbi képp ku ko saxal di ko def daal fu doomu aadama mën a jóge ak ko ayam tey mënutul dara kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak alaaxira wasalaamaaleykum taala wa barakatuh